Farba Ngom nag arrivé na fële ca locaux ñii di parquet financier accompagné des avocats mu ne daal Farba Ngom 10 heures dañ ko convoqué ba 9h50 rek ñëw na foofu ca parquet financier ànd ak ay avocats. xam ne moo njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Faye nag moom dem na fële ca Éthiopie ca Abeba ñu ne. war na faa nekk tey jii le 13 ba le 16 février 2025 38e session ordinaire de la conférence des chefs d'État de gouvernement Union africaine nee na looloo tax mu war caa dem tey jii le 13 jeudi ba le 16 la fa war a nekk moom Bassirou Diomaye Faye di président bu